Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. toog leen tuuti ñu am tuuti li ñu wax waa xaar tuuti ñu toogal ah toogal nga fekkee tuuti toogal wuy ma xaw ma fan ngeen mën a toog nag ñu mën a waxtaan waaw. nga ne kay toog nga ne kay xoolal toog leen parce que ñeneen ñi tamit ñeneen ñi dañuy seetaan. gars yi ne yéen a ngi lox ndax yàkkamti mburu mu tàng muy xojom yéen def leen tànk rek toog leen ñi ci ginnaaw ñu mën a gis ñu waxtaan tuuti parce que tey bisu sant la ñu ngi sant yàlla bu wér a wér a wér lépp lu sant yàlla suñu borom nañ ko doy ak dégloo ñu dégloo tuuti dañuy tuub di déglu àdduna ndax ñun dañoo juddu fekk sunu ay waajur ñu nekk ay jullit ñu yar ñu ci jullit waaye ñu xàmmee bokk ci njabootu Serigne Touba Mbacké bëgg Serigne Fallou cant lay doon ñuy coow ngay gën a sori waaye ñun dañoo war a gën a sant yàlla Serigne Fallou moom ngay wax macha allah je touche du bois yal na leen yàlla sàmm dama ko tuddee ñaari doom di ñaan yàlla loolu yokk parce que nag luñ leen tudde ñoom doyul yàlla nag nattoon na métier moo xamante ni boo ci nekkee dafay xaw a mel ni yow mi ku la gis dafa lay xaw a foogee nit ku bon wala nit koo xamante ni yow daal tekki woo dara wala doo jullit wala yow doo taalibe wala doo dara ñun bu ñu nekkee ci suñu liggéey sax dañuy tiit parce que dañoo bokk ci njabootu Serigne Touba am ay kilifa ba bu ñuy def dara dañ leen di sóor ci lu bari dañuy tuub rek di jégalu yàlla suñu borom waaye ba ñu bëggee métier mi di ci dugg dañoo waat ni cigarette sax duñ ko ci dugg kon dañuy sant yàlla parce que mënoon nañ koo waat yàlla xii ñu ci ñu di ko def kon it duñ ci mën dara parce que gënuñu suñu borom waxuñu lii dafa bon waaye dañ cee jël ay décision parce que biñ ciy dugg lii dafa metti trop waaye nit ku ne deret moo ko toll man Khady Seck ma jox Khady Seck coot Seck nàmp jox ko mu nàmp Khady Seck pare ma penda Seck sës ci moom rek macha allah je touche du bois bëgguma lim ba ca moteur matière amee kon ñun lii xamuñu sax luñ ci dugal waaye buñ ko jàngatee dañuy xam ne deret moo ñu ci dugal waaye suñu métier mi dafa bëri ay risque trop ndax kii day suñu jigéen métier boolewuñu dañoo judd ma rek moom bokk benn koñ bu ñu juddu benn koñ bu ñu màggee. dëgg la. yaayam nekk artiste bu mag Aïda Ndiaye Touba. moom it li ñu dal moo ko dal dafa judd rek fekk yaayam nekk ci aar mu daan gunge yaayam ci aar yaayam fu ne dem na fa ci aar bu musaana dem di xool yaay ji ba mujj gi muy jékki-jékki li yaay ji di def muy aw nit ñi ñu yuuxoo ko tàcc mujj gi mu teel a bëri ay supporters teel a bëri ay fans bu ma nee koñu ñuule mbay ñu koñu ODB moom xam na ni lépp fa la tàmbalee sama mag Ami Kola Ndiaye moom mii fa la nekkoon kër Maas Ndiaye ak kër Aïda Ndiaye Touba benn la ñu yorondoo màggandoo yàlla dogal got ci laa mbay mi nekkoon Pikine di tëgg ak ñoom Adama Ngom ak ñoom Moussa Pathé ñëpp teel koo bëgg mu ne xale bu ndaw teel a bëri fans njoolee dama naan sax xoolal moom xam na li may wax fu mu mës a dugg fu ne toj fa nit ñi bëgg ñu ëlbati dajewaat ci Malick Ndiaye fara cal-cal papay Moussa Ndiaye bi toog fii léegi Malick Ndiaye di maam ci man bëggal ko boppam ndax njole bi mu ne xale ku ko gis bëgg ndax boobu mën naa fecc mën naa taasu macha allah je touche du bois teel a bëri bay rek fu mu dugg toj ko
nit ñi teel koo supporté mu teel a am classe tey dinaa wax tey loo xamante ni àdduna mos ñu ko xam ñolee man ak moom ñu daan teg jën pour mu dugg Ramadaan ma wax leen ko tey man mii maa daan tegam ñolee daan pour mu dugg Ramadaan koroog ba mu bëggee ànd ak Wally Seck duo man mii la woon ñu ne ma damaa def benn morceau ba pare ci studio lay jaay teg naa témoin yi ba pare mais dama bëggoon Wally Seck ñu woy ma ne ko kenn du ko yëg xaaral interprète taal sama oto timis xam naa Wally heure bi mu yeewu fekk ko fa ñett ko teg ko ay dil ni ko jolee nga ci studio jiit leeg moom ñu ñëw ba fajaa studio lay jaay fekk fa Modou Ndiaye koro bi ñu duggee mbégte njole dafa sax tuur ay xéwal Wally teg ay témoin ba pare yëkkati xaalis bu bari mu ne ko déedéet Wally ni ko bari lii moo ma war maa koy clip lu amul seede baaxul ni ko wool Pape Didier wala Pape Didier woo ko maa koy clip ki dama bëgg ñu xam ni àdduna man amul kenn ku ma àdduna di boole rawatina aar bii nga xamante ni xam naa ni heure buñ ci nekkee seytaane ngi taxaw ci sunu wet mu def sa paralip bi mooy sa parara mu génn wër àdduna bu ñu waree dem Gambie ma woo ko ni ko jolee heure départ bi nii la waaye du ñu yëg de kenn du ñu yëg maag moo may teg dil bi de heure Gambie heure bii la oto bi fii lay gaare bis bi fii lay gaare ñëw bu ñu waree dem Paris ma ne ko suur sàngam la ñu dem ñu àndandoo kii dañoo bokk ndey bokk baay. très bien. waxuma la aar njolee xam nga bañ ak làmmiñ ñu dëkk parce que ñun ñëpp dañuy xulóog suñu jabar yi dañuy xulóog suñuy mag yi dañuy xulóog suñu lépp bu yàlla defee sax ma dégg sax ni Moustapha mi xaw na ko mere sax dama koy woo bu yàq ko lu ma neex ni ko defal nii defal laa mu wax ma li ko naqari lépp ma ne ko waaye Moustapha mooy sa kilifa te moom référence la ci sëy parce que nag bi mu jàppee Moustapha mi ba tey bàyyiwul ma dolli ci man Mbaye Sy Ndiaye aw ma doomu aadama ci nit ku may xool di am ak yow benn xaar ma yàlla billaahi wallaahi wa taalaahi xam naa ci dara te bu fekkee ni am naa kenn ku may xool ci aar mu may déranger yàlla na ma yàlla suñu borom alak ci aar alak laa la wax alak billaahi non parce que yàlla xam na li may wax man xol bu set lay ànd ak ñëpp billaahi wallaahi wa taalaahi taalibi Serigne Fallou la Serigne Cheikhouna Sy nag mooy sama Serigne parce que yoonu Serigne Touba dañ ko teg ci wasila ma juddu fekk sama papa mu nekk ci darmanko yi Serigne Fallou Amar moo nekk Serigne Serigne Fallou Amar mooy nijaay ci Serigne Cheikhouna Serigne Sidi Moussa Abdoulaye ma jébbalu ci moom ndax ci kër Serigne Fallou Amar fa la juddoo maa ngi jébbalu ci kàddu gi fa la màggee ma nekk première talibé bu dëkk fii ci Dakar te rus naa sama kilifa yooyu ñu ma gis ci lu neexul yàlla suñu borom te bu ma wéetee nag maag yàlla te bu fekkee ni dinaa xool kenn ci aar nga may jaral lenn wala may xool dara balaa yàlla di faat na ma njëkk a faat bu fekkee ni dinaa xool kenn ci aar di xool dara ci lu bon di la ko yéene yàlla na ma yàlla toroxal ba ma ni tot man damaa judd ci aar màgg ci aar ma xool aar mu xaw a mel ni ay caaxaan ndax boo koy def sax dan naan la wuti liggéey wala ñu foog ni kii c'est un vaurien bi ma ciy dugg sama yaay xoolal dafa jooy ba sonn xaaral sama yaay dafa jooy ba sonn ni ma dama laa fayal ngay jàng nga xëy ni da nga bëgg dugg ci aar rawatina dëgg sama yow da nga maa bëgg a toroxal da nga maa bëgg a slow ma ne ko yaay lii du ma ci duux du ma ci naan du ma ci def lenn lu neexul sama borom ndax ñun Mass Ndiaye ñu jur doonoon alkaati te ku ne xam na alkaati yu njëkk yi kenn ñu newul moo tax xamuñu duux cigarette xamuñu naan macha allah je touche du bois bu fekkee ni mës naa def dara ci aar li des ci sama dund yàlla na ma yàlla alal xalaatuma ko sax duma sax genre boobu waaye damay wax rek pour doomu aadama yi parce que ñun dañuy làqatu sax
di dugal ay nit di teg ak ñoom ay deal pour ñu ñëw fekk ci loolu daal parce que li ñu yor nag géej gi dafa yaatu trop waaye nag moomu nit ñi mënuñoo fexe ba di mbalax muy neex sa seytaane du ñëw ah nit mën nañoo bëgg a tëgg avant Adidas Arena duy ko mu fees dell ñu jóge ci loolu amul benn jour bu ñu noppalu di tëgg muy neex te du am cat loo xamante ni bis dana xëy ñëw dugg des na ca kanam ñun ku boot bukki xat mbaw la wax ja ma nga ca kanam ñëwagul mais dañuy ñaan yàlla rek bis bu ñuy wax mu bañ a nekk loo xam ni dañ naan a dëgg la wala ñu ni a cat kenn duñu ci gis parce que doomu aadama gis nga fit fi ñëpp ko man Pikine laa juddoo yaroo fi màgge fi fit kenn mënu ma ko ëpp barke Mamadou Fadel mu ma bëggul lu moom kenn gënumaa tàng xoolal jant bi boo ko wàcce woon maa ko gën a tàng te nit ku tàng day mooy tooy man rus naa di wax ak nit ngay wax te du ma wax moo tax lu may def rek dama koy teg ci yoon xam naa ni ni may waxee tey sax sénégalais yi xamal wuñ ma noonu waaye juste que des fois te bu dul woon ak sama jigéen ji du ma leeral parce que aar bu fekkee ni chaque jour nga bëgg a leeral xoolal da ngay mujj waaw te loolu ñun du suñu cër parce que bu fekkee ni lu waay di wax merci na ko wax lu ñu waay di jugé na ko def waaye ñun bir na ni nit duñu mooy yàlla xoolal li may wax nii boo ko tegoon tey jii artistes yu bari xoolal billaay ñi may wax nii duñ ko wax duñu mooy yàlla duñu def lu bon sama jabar ji ma takk ñaareel dañu xamante 20 ans 20 jours mu kole ma lool ma koy gërëm nag di ko sant parce que waxuma ci moom Yacine Sarr mu ne xale bu baax xale bu ma bëgg ko ñu daje waaye yàlla suñu borom mënoon na maa xiir ci ma gis ko bëgg ko yàlla xiirul ma ci lu bon may àndoon doom solo ñu bàyyi bu di dégg téll rek ni damm na korob bi may génn tey moom génn ma pour dara de damaa xam sama diggante kii moo taxoon ma doon wax ni njël damaa bëgg mu génn maak moom yëpp dañu waroon génn xamal sénégalais yi dara xewul te dara du xew man ki gën a ndaw ci aar ba ki gën a mag du ma am ak moom problème cër laa xam respect laa xam yàlla yàlla guddal sama kii sama xarit ma bëgg ko lool premier jour ba ñoom xam nañ ne sax ñemewu ma leen parce que man duma wax internet ku ragal la nag ci aar ñoom xam nañ loolu ci man loo wax mu jooy non ñoom xam nañ ma bu ñu dajeek man fenn bala ñu may jël dañ may neexal di ma naan te xam nañ ne ba ñu ma di wax ci ñoom mais da ngaa ragal mais bugguma ko changer samay wax bugguma ko tourner samay wax yow sama frère Fallou sama rakk la lépp lu may def ci aar sax kóolute gu ma am ci yow mooy waral ma la koy yónnee ne la mbay déglul lii nga déglu apprécier mbaa nga ne ma dindil lii defal lii diggante Mass Ndiaye ak Aïda Ndiaye Touba ak Khady Ndiine sama yaay benn la fu dara xajul dara xajul samedi ak dimanche la man ak mbay si du jote ca ki ne mbay si awul njole waxu ko pour toroxal mbay si da koo wax pour man ak mbay si nañ diyoo toj fi non garaawul waay comprendre nga déedéet non garaawul li ëmb di bëgg nañu ko def mooy amul lu ñuy expliquer amul lu ñuy wax waaye dama bëgg ñëpp xam ne mbay si ak njole dañu jot te duñu mës a jot ndax ñun amuñu ku dul Wally Seck ñun amuñu lu dul Maria Sy Mbaye Seck mooy suñu patron mooy suñu càmmi moo ñu bëgg ni ñu mel tey waalee ñu ko def moo tax fu ñu nekk ñu fonk ñu dama leen di ñaan yal na yàlla guddal fanu ñëpp man dama koy dagg teral nag sama càmmi teral sama càmmi ndax man tey yow lu ma am raam daan yow la su nu ma xajalee raam daan yow la ndax ci yow laa jaar ba mën a ñëw kon yal na yàlla def jàmm noo wax mënta ñàkk parce que bu ñu baax ñi dajee lu gàtt bi ngay wax leeral pour ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf di ruube noppi voilà parce que bari nañu bari su problème amee seen téléphone la ñuy jël naan diw
nii la mel diw nii la mel pour yàq waaye ñoom dañ leen di bàyyi ak yàlla yàlla dina leeral lépp yàlla xam na xolu mbay xam na xolu njole xam na xolu ki tax ñuy ñëw ci moom muy Mariasine dañu koy sant rek di ko ñaanal gudd fan ak wér ndax am lu ñu moom ba yow sama càmmiñ nga joxal ma ko lii ñu ma fi jox ma teg ci leneen jox ko waaw parce que moom laa am yow am teel lii su ma paree teel ma cey Jole teraa nga yàgg na ci yow Jole mooy teral càmmiñam yàlla sa jàmm yàgg jërëjëf naam jikko Jole naam jikko sama sa ko toog waaye yees toogal tuuti waaw naam jikko waaw damay wax tuuti waaw toog leen xam naa ne fi ne ay audio rek ngeen bëgg waa dimbali ma rek damay wax nag ci sama rakk ji Wally Seck waaw damay wax tuuti ci sama rakk ji waaye yéen man moom la ñu am de yéen man mooy sunu sakk lii Wally am bàyyam Thione Seck ko njëkk a way fuuf daw na ci ba sonn mu ne way lool te teewu ko Wally moo téye musique sénégalaise ku bëgg ku bañ ku mu neex ak ku mu naqari bàyyam Thione Seck daw ci ba sonn ci way rek la yam ay bàyyam daw ci ba sonn képp kuy faramaareen daw ci ba sonn te yoruñu roi bi ñuy xeex naan kii nii la mel di ne ci seeni di tukkee ka ñëw di dem ci avion yi duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg di liggéey tey ba Wally Seck téye roi des arènes bi man may jaamu Wally Seck Wally bu ko neexee lu ko neex mu wax ma ko lu ko neex mu def ma ko waaye Wally ak a xam sama fulla ak a xam ni maa mat xaaral tuuti bat ak a xam ni maa gën a tàng ci àdduna ak a xam ni man yàlla rek laa ragal kuy am fulla mën ngay dimbali Sénégalais yi laa bëgg ñu noppali wax ji Ferenkulaay une bonne fois pour tout ñu bàyyi seen yëf yi ñuy jéem a manipulation foog ni lii caaxaan dina ko yàq dara du ko yàq billaahi wallaahi wa taalaahi ñun benn leader la ñu am muy Wally Seck moom rek la ñuy topp ñu kenn Ndiolé Tall Jamaan waan demuma benn scène bu dul scène Youssou Ndour ak Mariasine la teguma benn scène kenn rek laay topp léegi nag damay gërëm sama docteur bii Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.